asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax. tey ñu ngi ñëw ak yéen ci lenn ci ay njëriñu suuratul falaq ak suuratul naas ñu koy wax al muawizatayni di ñaari saar yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan tëdd ci lal daka daan jàng ñetti yoon da daan jàng qul huwallahu ñetti yoon, jàng qul a'uuzu bi rabbil falaq ñetti yoon, jàng qul a'uuzu bi rabbin naas ñetti yoon, daa di koy ëf ci loxoom raay ko ci yaramam yépp. muy ñaari saar yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama mënul musloo lu gën ñaari saar yi di qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas. mu mën la musal ci làmmiñ, mën la musal ci bët, waaye mën la musal ci njabar ak ci bépp ay. ndax yàlla borom bi subhaanahu wa taala mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko muslul ci min sarri ma xalaqa, si ayu lépp lu yàlla bind, wa min sarri gaasiqin iza waqaba, ak ci ayu bépp marax, wa min sarri nafasaati fil uqadi, ak ci ayu bépp njabarkat, wa min sarri xaasidin isa xasad, ak ci ayu bépp iñaan ci saa bu fësalee iñaanam. ndax nit ki bu la iñaanee te fësalu ko boppam lay lor. la iñaanee ba fësal iñaanam mooy waral mu yëkk ci yu ne ci yàq la, jéem a yàq sa der, wala mu jéem la yóbbu ci njabar. saar wi nag day muslu ci yooyu yëpp. jëlee nañ ci saxaaba bi ñu naan Abdullahi ibnu Qubay bi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko wax ne ko iqra qul huwa allahu ahad, jàngal qul huwa allahu ahad wal muawizatayni ak falaxeek naasi xiina tumsi saa yoo gonte, wa xiina tusbihu ak saa yoo xëyee, salaasa marratin ñetti yoon. mu ne loolu de soo ko defee takfiika dina la doy min kulli sayin walis lépp lu mënti doon. mu ne ko saa yoo xëyee nga jàng qul huwa allahu ahad ak falaxeek naas ñetti yoon, nga koy def suba ak ngoon, loolu dina la doy ci ayu lépp lu mënti doon. mu ne ko loolu dina la doy ci musal la ci ayu lépp lu mënti doon. kon loolu lu mata def la. El Hadj Ibrahima Sakho yàlla na ko yàlla yërëm daan na wax naan moom docteur mosu koo tiim. saa yu yëgaan lu koy metti day jàng fallaxi ak naasi daal di koy wanaasu, wala mu jàng ko ëf ko ca fa nga xam ne mooy metti ca yaramam. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne al muawizataani sifaun li kulli daayin. fallaxi ak naasi saafara la ci bépp jàngoro. wa an aïsatu jële nañ sunu yaay aïsa radiallahu anha mu wax na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan tëdd day jàng qul huwa allahu ahad wa qul a'uuzu bi rabbil falaq wa qul a'uuzu bi rabbin naas, summa masaxa biha, topp mu masaa ko ci yaramam, mastataa ca la nga xam ne loxoom daj na ko. waaye suy masaa day tàmbalee ca boppam wàcc ci suuf, day tàmbalee ci kaw boppam wàcc ba ci suuf. loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan def salaasa marratin ñetti yoon. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan tëdd day jàng qul huwa allahu ahad ak qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas, daal di koy ëf ci loxoom masaa ko ci yaramam yépp. waaye su koy masaa day tàmbalee ci kaw bopp bi di wàcc ba ci suuf. loolu nag daf koy def ñetti yoon balaa muy tëdd. kon mi ngi noonu al muawizatayni sifaun li kulli daayin. qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas saafara la ci bépp jàngoro. mu mën la musal ci làmmiñ, ci bët, ci cat, waaye ci bépp njabar
comme ni ko yàlla waxee ci alquran min sarri ma xalaqa. même qul a'udhu bi rabbil falaq bari na ñooy dem pour ñu moccal la moom la ñuy jàng. boo yëgoon dara luy metti sa yaram ak lu mu mënti doon ak fu mën a metti ci sa yaram fexeel jàng ko def qul huwallahu ahad ñetti yoon, qul a'udhu bi rabbil falaq ñetti yoon, qul a'udhu bi rabbin nas ñetti yoon, daal di koy ëf ca fa nga xam ne mooy metti incha allah dina sedd. waaw dañ koy yemale foofu rek ba beneen yoon incha allah. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.